dootu ko présenté ci réew mi muy Mbaye Kouthia ñi naan ko Mbaye lambar Mbaye nag ginnaaw bi jógee ci gàmmu gi coow lu bëri daal di am ci diggante li nga xam ne moo di Aziz Ndiaye li mu def wala oustaz Modou Fall li mu wax ñu ci bëri di posé wu la question te Mbaye yow yaa ngi fa woon te yàgg nga fa avant gàmmu ñun ñëpp fa nekkoon bu leen ñii ñëpp fa nekkoon yéen ñëpp waaw sant maa ngi leen di siyaare di leen gërëm di leen sant di teewalu seen laaj lu ngeen laaj lu waaye wax ma tontu. waaw Mbaye kañ nga dem gàmmu ci waaw. gàmmu jeudi laa dem jeudi si ngoon. jeudi si ngoon nga dem. waaw kan nga ànd ak Baye. non kii la kan laa àndal këcëb laa àndal xaw ma Baye daal. lan nga may ñëw ci bi nga demee jeudi ba gàmmu gi di dimanche lan nga fa gis ci li nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ci jëf yi nga xam ne jëf na ko. waaw Aziz Ndiaye jënd na valeur 1 milliard def ko si màggal gi. 1 milliard. 1 milliard la def ko si gàmm gi. 1 milliard bëri na. 1 milliard la si def 1 milliard la Aziz jël dem Daara Jolof ànd ak oustaz Modou Fall ak ay gàllankooram ak Sóora Ali ak ay mbokam ak Ba Ndiaye dem jëndi ay nag. dem jëndi ay camion ceeb. dem jëndi ay camion suukar dem jëndi ay camion diwlin. war koo joxe séddale. jaamu yàlla yi nga xam ne ay pauvre lañ gàmm gi. gàmmuñu pour Aziz séddale ko waati waawoon pour ñu gàmmu. et alors. lan moo si nekk. dara nekk ci Mbaye waaw ok ñu jugee ci joxe gi nga xam ne joxe na ko. mu def li nga xam ne premièrement muy ndékki. ñëpp rafetlu ko waaye tamit taw bi daal di koy mujjee woon a yàq. waaw comme li ma ko doon waxee rek taw bi kër Aziz ku dem Tiwaawan xam ni taw bi kër Aziz rek la taw. kër Aziz rek. kër Aziz donc rek moo taw comme li ma ko doon waxee kër Aziz rek a taw parce que man génn naa dem ba si biir kër kii. mais cat ak làmmañ ak seytaane ak ay nit ñu bon ñi nga xam ne ñooy xool Aziz Ndiaye bët bu bon ñoom ñoo tax taw bi yàq foofu. waaw te incha allah dootul demee noonu. ñu ci bëri ne li waral coow li mooy Aziz Ndiaye ñoom dajale këram ay influenceurs lañ ñii nga xam ne tey dañuy sinap ku ci mel ni yow mën nañ la jàppee influenceur parce que sa téléphone nga yor di publier. nee na ñu ci mel ni yéen a yàq gàmmu. influenceurs yi Aziz woowul kenn. ñoom ñoo ñëw seen bopp. Aziz fayul kenn waxul kenn laajal benn influenceur boo xam ne Aziz lekk na dërëm Aziz na ma woo. amul woowuñu kenn Aziz woowul kenn barki Serigne Touba Aziz woowul kenn faalewul kenn Aziz ñoom ñoo ñëw bëgg a visibilité ñëw foofu parce que ku mel ne Balla Gaye ku mel ne ay Bécaye Mbaye ku mel ne ay kii et cetera woykat yi influenceur ñii ak yi dañoo bëgg ñëw ko def seen continuer bopp moo tax loolu la fi indi so déwén su Balla Gaye demee woon feneen demaat beneen dal ak keneen kër kooku la ñuy jëm dañuy of kër Aziz loolu rek la waaw Aziz woowul kenn joxul kenn xaalis woowul kenn waaw. lu toll ni guddik Seydina Mohamed sénégalais yi nag pourquoi pas ki nga xam ne moo di oustaz Modou Fall taxaw naan na kenn ku ne kottanteeg sa morom ki nga den nag quoi. sa digganteeg yàlla est-ce que oustaz Modou Fall moo wax loolu. loolu kay ñëpp dégg oustaz loolu la wax. kontaan non dani sama jabar ñi ne na jug loolu la wax. wax na nee na génneel ma ko. déglu ma déglu ma wax la. génneel ma image yooyu. da nga may déglu non mais Mbaye man ak yow wax déglu ma. mais Aziz ak Moussa ay jëkkër ak jabar lañ. waaw mais moo ne. lu tax si koor ñu ne yàlla ne jëkkër ak jabar mën ñoo nekk. guddi mais anniversaire yonent bi la. ci kottante. mais lan ma si lisee alors lan ma si nekk. mais am na ñoo xam ne lañ kottante te du ñaay jëkkër ak jabar oustaz yi nga xam ne ñooy wax loolu. seen dund moo neexul. si oustaz yi nga xam ne ñooy wax loolu oustaz Modou Fall seen dund moo neexul. da ngay nekk si at yaa oustaz xaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lillahi kaana lahu ba sonn barki seen tubaab doo encaissé fukki dërëm. oustaz nag naan yéen sallallahu alayhi wa sallam neen di encaissé ba poosam fees tabax na fële Louga xaw ma nu mu tudd Kébémer daara la fa tabax. 52 hectares la fa tabax comprendre nga yor ay oto yu. est-ce que ne kër 15 millions gi ko Aziz Ndiaye jox moo tax mu xëy loolu. waaw ñëw Tiwaawan kër 15 millions dañu dagal ko 15 millions mu def si valeur 500 millions yoo xamante ne pare na su jugee tournée européenne yi incha allah su ñëwee. dinañ ko mais parce que da koo liggéey Sénégal nag seen dund moo neexul dañoo soxor. mais Mbaye ñuy wax ni oustaz dafa ñàkk fayda moom mi taxaw naan ay maatay en tant que oustaz. mais su ko neexee. mais non xoolal ñàkkul fayda mais xam nga lan la Sénégal xam nga lan la xoolal Sénégal xam nga lan la il faut nga dàggasante ak ñoom parce que loolu lañ bëgg
comprendre nga. suñ ne oustaz duul nga mu génn leen xam su ko deful il faut mu def ko te oustaz lan moo tax kenn kar ko. ku ko kar dina ko nokk ba mu duul. barki rasulullaay billaahi oustaz ku ko kar dina la nokk ba nga day. comprendre nga barki alxuraan xale la. xam nga est-ce que xam nga oustaz ñaata at la am xale la. ñaata am billaahi 15 ans la am. maa ko mag. billaahi non c'est que bu leen ma reetal loo billaahi 15 ans la am oustaz xaw ma 16 ans oustaz xale bu ndaw a ndaw la te day entraîné ku ko tooñ xanaa nga nekk si ginnaaw écran yi sol sa yor sa 100 francs crédit di naan kacc mais ku ko barki rasul. mbay nga ne oustaz 15 ans la am. oustaz 15 ans la am. non yow est-ce que bokkoo ci ñi nga xam ne dañ leen di jox xaalis ci suuf ngay waxal lu baax yow dafa mel ni oustaz daf laa jox dara moo koy wax. oustaz daf maa bëgg. ma bëgg ko daf maa bëgg. mbay wax rek fekkee oustaz da laa jox dara. oustaz man sama nit la moo tax comprendre nga man sama nit la comprendre nga. su nekkee oustaz da lim bi mu gis nga bi mu toogee si jotaay bi ne Aziz Ndiaye may na ma kii 15 millions laa ko wax si suba si naa ni ko Sénégal nag di nga indi coow ren loolu nii laa ko waxee ne ko di nga indi Sénégal coow parce que dañoo soxor bëgguñu nga am dara wax naa ko. billaahi wallaahi taalaahi ñu ne Maam Ndiaye lan moo tax Maam Ndiaye li mu paccal moo tax oustaz dafa waroon wax Maam Ndiaye muurul lu si yoonu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye muurul mais est-ce que Maam Ndiaye ak oustaz dañoo xamante mais xamante wu ñu lan moo tax mu naan ko muurul xam nga diine lu mu wax soo toogee man maag yow ñu toogee maag yow suñ toogee mu julli ne la jógal ñu julli sax am nga bàkkaar sa yoon nekkul si. foo jàngee nga ne lu lislaam wax dama ni yow su ma toogee yow waxtu julli jot waaw aw ma droit de la nañ julli ji da ngaa war a dem julli ji yow kese. loolu fan lañ ko bind bay. waaw baax na ci problème bi Californie yow fu tooy nga tag yow am nga lu la dal yow fi nga feebar ñooñu dimbalu nga génnaan rek la ñuy défendre yow dunguru nga da ngaa Californie góor jigéen la maa ko wax Californie góor jigéen international la yow Californie Californie xoolal caméra fii la daan nekk Cheikh Ahmed moo ko est-ce que xam ne Cheikh Ahmed moo tax Californie moo tax Cheikh Ahmed boole ma Cheikh Ahmed si boppam Californie da koo hébergé woon muy pour namp parce que Cheikh Ahmed Cissé li ko gel yi yombee woon Californie gel yi rombee wuñ yombul parce que gel dañ koo ragal parce que xam nga la pour mu namp xam nga lan la day dem Pont Foire si kii yi si mbindaan yi nekk Pont Foire billaahi mu waxaale ak yow 50 bi ne la kaay ngay may nettoyel su ñëwee ba foofu tapas la su mbindaan bi nangoo mu nampaat ñett barki Rasulullaay ba pare dàq la ne la may voyage yi mbindaan bi dem mu jëli ko keneen ñëw noonu lay nampee. Californie na weddi. yow da nga jàpp non parce que loolu baaxul da daan yàq mooy yàq mbindaan yi ci boppam dañoo waroon a. mbindaan yi bàyyil mbindaan yi. mais moom noonu la doon def mais noonu la doon def. waaw dañu mais xam nga mbindaan boo xamante ne 5 jours amoo xaalis comprendre nga soo la proposé 50 000 da ngay nangu loolu lay def. mais Mbaye naka nga gisee taxawaayu Awa Yaay. waaw gis nañu absence ki nga xam ne moo di Betty ak absence bi Aïcha Rasoul naka nga ko gisee yow mi nekkoon ci kër ga yoroon sa téléphone. taxawaayu Awa Yaay noo ko gisee. Miss Ndiaye mais ministre du fa ñëw xaw ma kii non kii Aïcha Rasoul dafa ñëw ngeen koy yokk ay coow. Betty Betty du fa ñëw ngeen koy yokk ay coow bàyyi moo ne na toog. waaw parce que ci soo fi ñëwee showbiz bi journaliste dañu lay showbiz. waaw ñu for ci wéewu bay ne kii di Aïcha Rasoul dafa nekk ci en état moo tax ñëwul. Aïcha Rasoul moom gëj naa kaa gis moom wax dëgg yàlla. waaw gëj naa kaa gis trop fan yi parce que man xam nga damay su ma nekkee si kër gi dama ko gis. waaw moo tax xaw ma fu muy nekk moo tax nag mënu ma see wax. mais doo déggee waxi Pawlish Mbaye dañ leen a war a porter plainte yéen influenceurs yeeg yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon di dungur Aziz Ndiaye. loolu la wax ci ñuy porter plainte ba xam nga ni ci. Pawlish sañu wax loolu de. Pawlish a ko wax nga maa ko jël mu wax ko. moo ko wax. Pawlish moo ko wax. Pawlish moom su dul influenceur ñaankat la parce que ñun Pawlish moom ñaankat la man. mais ñun influenceurs yi moom Pawlish lan lay liggéey. dem leen laaj ko ne ko lan lay liggéey lan lay liggéey rek dafa laaj ko loolu. wax lay liggéey comme yow. wax man sama téléphone laa yor di si sutur la di. moom yor téléphone jamono la yor di si sutur.
waaw lan lay wax léegi suy wax lan lay wax ay waxu jàmbur la wax maanaam waaw ay waxu Mohamed waaw ñoom ñu wax waaw kay ñeneen lay wax waaw ñooñu nañ tontu mais waaw yow ci la ko yow non man moom su nekkee man lay waxal Asfaw sax ñu wax ak man waaw parce que fu ñu jaar yëpp su ma leeree ne man lay waxal tamoo du ko ëpp buum waaw wax naa ko nag mais Miss taxawaay gi nga xam ne amee na ko ci li nga xam ne moo di gàmmu gi laa ilaha illallah ak jongama laa ilaha illallah Miss dafa rafet ba pare il est charmant te succulent te beau laa nag barki Sëriñ Tuubaa njool ca kaw dégagement wam xoolal moom Aziz rek laa ko yéene quoi barki Rasulullah billahi Miss a rafet ba pare xoolal non ba pare am sutura kon Miss moo mën xale yu déedéet waxuma loolu de mais Miss daal ku rafet la daal ku baax la ci Miss nii tamit waaw ñëw xale tamit xale ki ay saa rek rafet na tamit waaw mais Miss moom taxawaayu dégagement première dame la. dafa mel ni Aziz Ndiaye dafa validé ni mel parce que gis nañ ko benn instant mu joxoñ ko baaraam bi ne ko foofu mi ngi baax kon waaw parce que Miss dafa mën a joxe lekk mën a partager mën a wax ju baax mën a kii moo tax ñëpp ba ñam mag ñëpp ko bëgg waaw mais naka nga gisee Aziz Ndiaye le lendemain gàmmu mu toog ci saalam ni yëkkati na oustaz Modou Fall te dégg naa ñu koy wax waaye moom tontu na te am na fula waaye man su may tontu damay gën a soxor ci oustaz ni mu tontoo waaw wax na dëgg parce que fii fi mu nekk nii Sénégal des na tuuti ku ñu jam da ngay jam parce que dañoo soxor dañoo bon dañu yàq sa xol Sénégal yaa yor jikkoy ibaadu ñu def ko jikkoy yéefar parce que ay wax Sénégal ñoo bëgg ay wax da ngay def lu defu sax loo xamante defu na sax ñeen ñëw yàq ko waaw kay waaw barki Rasulullah dañoo soxor billaahi dañoo soxor kon jàpp nga ne Aziz bu wax ji continuer dina tontu non Aziz sax du tontu Aziz fi mu nekk nii ñibbisi na day commencé liggéeyam waaw ba pare exactement ñu ne Aziz na def ay société jëndal waati waawoon ay cag-cag yu ñuy liggéey moo gën muy rey ay nag di kii Aziz li mu ñaata société la fi am Zador amul ay employé ataaya xaw ma tee bi amul ay employé diwlin bi amul ay employé lu ko luñ bëgg ak yow ay employé non duma employé Aziz dafa ma dara dama Aziz da lay fay de non barki suñ tubaab fayu ma billaahi Aziz fayu ma barki Rasulullah ñun toppeewuñu Aziz xaalis waaw dañuy topp rek toog ak moom waxtaan ak moom waaw billaahi moo dunguru bi ñu lay wax kon noo koy déggee waaw ñoom ñuy wax ñooy dunguru rek man moom su ma dungur su nekkee man maay dunguru moom kon dunguru Aziz jërëjëf jërëjëf